day daw taxaw ne kenn duma faj moo tax mu ne ba ci mujjantalu tëdd hôpital li ma tëdd ci sama hôpital mu ne kenn man Cheikh Ibrahim munu may faj ngir bëgg Cheikhu Tidiane moo tax mu ne man Cheikh Ibrahim maay ki nga xamante ne may tëbb mbooleem bindee fi waaye jëlee ko ci kan ci Maulana Cheikh Tidiane moo tax mu ne ko wa zalika hubbul qutbi Ahmad Seydi wa za mawqi'ul asrari fi kulli mawdi'in mu ne li may coow man bàyyi li may wax ju bëri nii mu ne du leen lu dul bëgg Maulana Cheikh Tidiane mu ne lan moo tax ndax Cheikhu Tidiane bi mooy xutbul xutbi mooy xutbu yi mbooleem xutbu yi rek mooy seen jiit mu ne mbooleem xutbu yi rek kenn mooy ki leen jiital mooy Maulana Cheikh Tidiane mu ne wa za mawqi'ul asrari kii mooy tàbbeekaayu mbooleem mbooti fii kulli mawdi'in ci bépp place mu ne képp ku séddu rek Maulana Cheikh Tidiane mooy ki la sédd moo tax bàyyi ne ko xamaamatu waadi dawi waykil asjan taxarraka li hubbu Tidiane mafzan mu ne day xisal Maulana Cheikh Tidiane naan yow pitax mi yow mii daagu ci xuri déy wi way kii ngel la yow asjan jooyal ngir bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane bàyyi ne taxarraka li yëngal na ma man Cheikh Ibrahim hubbu Tidiane bëgg Cheikh Tidiane mu ne mafzan fii laa déparé mu ne bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane fa laa déparé man Cheikh Ibrahim moo tax mu naan kasurat ru'ya nabiyu shaqiran wa huwa amri nafisatun gharra'u mu ne depuis ba ma nekkee ndaw si laa dara war ruuxu Maulana Cheikh Tidiane mu ne lii lu fort la mu ne ndax dafa raata dafa cher nga gis ndaw loo xam ne dafa bëgg Maulana Cheikhu Tidiane moo tax Baye radiyallahu anhu wax ne Cheikhu Tidiane mi mooy ki nga xamante ne dama koy bëgg sama giiru dund mu ne xattaa suma dee damay bëgg Maulana Cheikh Tidiane moo tax mu naan doo gis mukk man Cheikh Ibrahim may bokkaale Maulana Cheikh Tidiane ak keneen sal xal bi sama xol bi mu ne masbada bani jongama yi di feeñee sama xol bi mu ne mbooleem jongama yi rek mu ne dama leen a fëlëng nale ngir mbëggeel gi ma am ci Cheikh Tidiane moo tax mu ne bëgg Maulana Cheikh Tidiane tufnil xayaata bi lahzatin dafay jeexal xef mu ne dafay jeexal xippi mu ne lan moo ko waral ngir mbëggeel ak cofeel gi ma am ci Cheikhu Tidiane moo tax Baye radiyallahu anhu yemul foofu ci mbëggeel gi mbëgg Cheikhu Tidiane mu ne Cheikh Tidiane mi dem na ba nekk lekk gi may lekk dem na ba nekk naan gi may naan mu ne dem na ba nekk suma jëmm ji waaye dem na ba nekk suma yax yi mu ne lan moo waral loolu mbëggeel ak cofeel gi ma am ci Cheikhu Tidiane moo tax mu ne Cheikhu Tidiane mooy ki nga xamante ne doo ko fekk mukk may gis keneen ku dul Maulana Cheikh Tidiane mu ne Cheikh Tidiane mooy sama jëmm ji Cheikh Tidiane mooy sama bët yi Cheikh Tidiane mooy sama xool gi may xool Baye radiyallahu anhu mu ne Cheikhu Tidiane la moo tax mu ne ko hubbu Cheikh Tidiane gharraka qalbi fihi amri daw man li Cheikh hibaaw Baye ne naslu Cheikh min al habibi jami'an ghayri bintin wa duna hal huzamaaw xaatima silqi qad nasamtu darari fii kamadan wa man'atun laylaaw Baye radiyallahu anhu mu ne bëgg gi ma bëgg Cheikh Tidiane moo tax Cheikhu Tidiane mooy jongama bi nekk ci sama biir xol bi haqqa qadrihi wa miqdaarihi aziz